bismillah dellusiwaat nanu ci sunu ñaareelu bind ci xam say farata ci saw làkk nu di ko jaare ci téere bi di tasawudu sixaar bu Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na ko yàlla doole gërëm. sunu bind bee weesu jàngoon nanu ne gëm juróom benn mbir la te juróom benn mbir yooyee ba ca jiitu woon moo di gëm yàlla. tey nag nuy laaj naka la nuy gëmee yàlla. tontu li mooy da ngay gëm te dëggal te wóolu ci sa xol ne yàlla de ku am la, tàmbalewul fenn yemul fenn, nuroowut ak dara te manal na boppam lépp, soxlawul di jëm ci kenn. yàlla kenn rekk la, man na lépp tëlewul dara. wépp melokaan wuy tegtale ak mànkite akuk lot yàlla jomm na melo yooyee. nii de boo ko defee insha allahu rabbi jàppal ne xam nga naka lees di gëme yàlla sunu borom. donte boo demee ci yeneen téere ya mën naa xaw a gudd, ñu di lu ko limal ba bat ñaar fukk, waaye manees na koo tënke nii. nu baamu ana naka lees di gëme yàlla. nga ne da ngay gëm te dëggal te wóolu ci sa xol ne yàlla ko am la, tàmbalewul fenn yemul fenn, nuroowut ak dara, manal na boppam lépp, soxlawul di jëm ci kenn. yàlla kenn rekk la, man na lépp tëlewul dara, lu ko neex def. te wépp melo wuy tegtale ak mànkite akuk lot yàlla jomm na melo yooyee. kon boo tontoo lii rek tontu nga tontu lu jub ci nit ñi gëme yàlla sunu boroom. nu jàll ci naka lees di gëme malaayika yi. waxoon nanu ne bokk na ci gëm malaayika yi. waaw sama laaj mooy malaaka yi ana naka lañu leeni gëme. sa tontu mooy da ngay gëm ne am na ay mbindeef yu yàlla bind ci ak leer. mbindeef yooyu ñoo di malaayika yi. nga gëm ne malaayika yooyu duñu lekk, duñu naan, duñu dem wanag, duñu tuur ndox, teyit duñu mooy yàlla. lu leen yàlla digal rekk lañuy def. nu baamu ko ana naka lees di gëme malaayika yi. nga ne da ngay gëm ne am na ay mbindeef yoo xam ne yàlla moo leen bind ci ak leer. ñooñu ñooy malaayika yi. duñu lekk, duñu naan, duñu tuur ndox, duñu dem wanag, duñu mooy yàlla. lu leen yàlla digal rekk lañuy def ñoom malaayika yooyee. lii boo ko gëmee tontu ko jàppal ne xam nga naka la ñuy gëmee malaayika yi. insha allah ba beneen yoon ci sunu